di nuyu bokk teel bi yëpp di leen ndokkee ci weeru tedd yi ci weeru safarul xayri wal baraka ci weeru sëriñ bi ma dend ak sama jarbaat sëñ Fallou Bousso ngeen gën koo xam ci sëñ Fallou Bousso Tamba di kenn ci man nag waaye di sama sang itam nag sang la ndax suñu laaj Bousso Tamba mi waajuram di doomi sëñ Ibrahima Bousso moom sëñ Bousso bi sëñ Ibrahima ak sëñ Mbàkke kan ñoo bokk sëñ Bousso bi sëñ Mbàkke moo jur sama waajur jigéen sëñ Yàlla ji moo jur waajur sëñ Ibrahima moo jur waajuram bu góor kon kon day mel ni waajuram sama nijaay kon nag wér gi ma ci neex rek waaye di bëgg ci moom lool nag di ko bëggee waxtu mu ne ndax pas-pasam sëriñ bi ak gëstoom bu xóot bu dëgg ci sëriñ bi rawatina ci tukkib sëriñ bi moo tax tey jii nag xam naa ne sax dana dem ca téléphone ndax xëy na dafay néewutoon moo tax ngeen gis ko dégg waaye moom ci jëwriñu liggéey bi ci la bokk waaye bala moo dem nag man yi nga xam ne nag sama laaj yi bopp la dama koy laaj bu demee nag door def émission yi war a def ci weer wi sëriñ bi yow nen nga Gabon lool bari nga fay tànk jaxasoo nga ak ñoom xam nga leen dund nga fa du yàgg xam leen daal na réew ma bindoo ak nekkin waa jaww jaag lépp ñoo jàngate woon sëriñ bi nu mu fa nekkee woon loolu bëgg naa ko xam ba mu fa ne cëpp fu mu njëkk ne ak nu mu fa doon dundee ak liñ ko miinoon fii mu ne fi dëkk diggante Kajoor ak Bawol dëkk ci biir bokkam ak teeli bi yu mu gëm yu xëy xëy ne cëppeel ko foofa lam fa nekkee woon ak nam fa nekkee woon loo ma ci mën a tënkal nga wax ma. waaw jërëjëf. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi zawi ridwaani wa tamkin. sëñ bi ñoo ngi lay delloo nuyu bu baax di ziar bu baax itam di la ndokkeel itam ci weeru màgg wi nga xam ne moom nga wax léegi muy safarul xayr ci weeru sëriñ bi di ci ndokkeel bu baax a baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ci barkeb Cheikhul Xadim ak barkeb tukkeem barke bii ñuy fàttali barkeb màggal gi xam ne mooy bisub cant ñaan suñu borom yàggal la fi lool te dolli wér gi ak kattan bi ndax da ngeen di sakk ci yoon bi di sakk ci diine ji di sakk ci mboolem njaboot bi yëpp ak ci askan wi nag yàlla na suñu borom dañ leen a taxaw bu baax a baax te yàggal fi itam sa kilifa gu baax gi nga xam ne moo ne ci kanamu yoon wi di Cheikh Mamadou Mountakha moom itam yàlla may ko ndam gën koo may ndam ñi nga am ndam waaye yàlla na gën di am ndam te lépp ngeen di ko ànd ak moom lépp ñu itam ñu koy ànd ak yéen bon njabootu si loolu nga laaj nag xam naa dangaa baax rek ak it bëgg ñoo dimbale waaye xam naa ne yéen ñu gën a xam ak it xëy na ñu laayante biir rek ak suñu mbokki jullit yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci As-Samadiyya fu ñu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew di nga junj di ngeen junj mu jëm ci mbirum Gabon ak ni fa sëñ bi nekke woon ak lu waraloon tubaab bi xëy na tànn Gabon ngir yóbbu fa sëriñ loolu moom tom bu am solo la laaj bu am solo la boo xam ne jàpp naa ne warees na ci sax mën a gën a xóotal ay gëstu baax a baax a baax ndax ku ne xam na ne Gabon am sori na rawatina ci boobu jamono ndax booba gaal yi nga xam ne ñoo fa daan dem te daan jóge tugal jaar si Afrique bu ma saan jóge tugal jëm si fii danañ ko def lu néew fukki fan wala fukki fan ak benn buñ jógee Ndakaaru itam fi ñuy jaar jëm Gabon lu mu néew dana mat fukki fan ak ñaar loolu lii di mujj li nga xam ne moom lañ mujj am ci wàllu gëstu maye na ko wala xamle na ko
ndax bato bi nga xam ne moom mooy yóbbu woon sëriñ bi ak bi ko yóbbu ak bi nga xam ne moo ko indi yëpp yàlla def na am nañu lenn ci manifester bato yooyu bu dee bi ko yóbbu woon mooy ville de Pernambouc nga xam ne moom benn société bu nekkoon ca fa la ñuy wax Marseille te tudd Chargeurs Réunis ñoom ñoo ko moomoon mook ville de Massio boobu waaye gaal gi rek ñu ko liggéey woon ci Brésil ci benn dëkk ba tudd boo xam ne moo maanaam fa nga xam ne fa lañ ko liggéey moom lañ jox turu gaal gi muy ville de Pernambouc gaal googu su ma saana jógee Ndakaaru maanaam su bi ñëw Dakar day jóge Tugal comme ni ma ko waxee am na rek mu ndax la Havre fa lay jógee jaar Bordeaux xam nañ date bi nga xam ne ci la départ Bordeaux wut si fii ci Dakar ñu agsi Dakar du sori xëy na le 19 ba 20 septembre 19 septembre boobu sax moo tombé ak sëriñ bi jógee fee ci Ndar bu saxaar ñëw Dakar yendoo kooram bu metti boobu mu yendoo bi mu ñëwee ñu xamee rek xam naa dafa day metti loolu rek di jar ci xus mu néegum Dakar boobu mu fanaan ba mu xëyee ca ajjuma ja di ñaar fukki fan ci weeru septembre fekk weeru maanaam gàmmoo di waaj a jeex ca la daal di dugg ca gaal ga muy gaal googu te gaal googu bi mu fi déparé le 21 septembre ak fi mu jaar muy escale yi mu def diggante Conakry ak Grand-Bassam ak Dahomey te mooy benn léegi ba bi muy àgg Libreville lépp soo ko seetee fukki fan ak benn lay doon jàpp fukki fan ak ñaar ndax mi ngi fi jógee le 21 septembre àgg Gabon àgg Libreville le 2 octobre tolloog bis bu àllarba ci waxtu suba loolu it dëppoo naag bayit bi nga xam ne sëriñ bi muy nettali tukki bi ci manzumaam boobu ba agsi Gabon maanaam tudd na bisu àllarba bi tudd it waxtu suba bi muy kon boo ko seetee daal dëppoo li nga xam ne moom lañu am ci archive muy bis bi nga xam ne ci la gaal gi àgg loolu fa li mu bëgg wax foofu rek mooy kon booba Gabon sori woon na ndax booba gaal yooyu bokkoon na ci gaal yi gën a mag yi nga xam ne daa nañ daw xëy na vitesse su xaw a kii tuuti xam nga gaal gu jóge France ñëw ba fii ba Afrique la fay jóge dem côté foofu ci Afrique centrale gaal yu aw yoon lay doon te yu gaaw lay doon itam ci boobu jamono waaw kon booba Gabon sori na moo tax moom Cheikhul Khadim sax da ngay gis léeg-léeg buy melal tukki bi day wax ba sababu xaybati albaida dana ko affaire bi albaida nga xam ne mooy teg kon soriwaay bi léeg-léeg mu wax itam albiladu naiya sayyarani ila albiladi naiya suñ borom moo ma yóbbu ci réew yu sori yooya booba sori woon na lool tubaab bi it daan def kuñ masaana bëgg sonal fitnaal la wala sax ñu faat la te duñ ci feeñ foofu la ñuy yóbbu Gabon daanañ fa yóbbu ay ñoo xam ne dañuy xëy na yëngatu ci wàllu politique wala ñu yëngatu ci wàllu diine di def ay jihaad wala yu mel noonu waaye daanañ fi yóbbu sax ñeneen ñoo xam ne dañuy doon sax ay nasaraan ñoo xam ne dañu leen bëgg a sanctionné dañuy am xëy na mën naa am luñ seq ak seen i état wala seen i hiérarchie tax ñu am ci ñoom lu leen naqari tax ñu ne leen yóbbu Gabon ngir yar leen yaakaar naa ku mel ne Leclerc mi nga xam ne ak ci ay loxoom ci zahir ci la dem ak sëñ bi Gabon jaare lu ci ëpp boog ci moom la jaare ndax moo ñëwoon jeewal sëñ Bassirou nettali na ne ci minan bi nga xamee ne sëñ bi dem na Gabon ba am fa ab diir mu def ak njaaxum gu rëy moom Leclerc moomu bañ ko meree ba bëgg ko sanctionné Gabon lañ ko yóbbu xam ne sëñ Bassirou sax day wax ne sëñ bi daana ko nettali di wax ne sàlla moom sax day mel ne li nga xamee ne ci ay loxoom la yoon bi sababoo ak fitne yi day mel ne itam woyofalu fitne yi ba ci sax ñibbisi gi boo koy seet daanaka ci ay loxoom la jaar ndax mu agsee rek daanaka da nga wutoon a gis sëñ bi wala boo maanaam sëñ bi xam ne mi ngi fi daa am kersa ne nee na day toog maanaam di nëbbutu nangoo feeñ waaye fu mu wéetee ay kilifaam da leen di wax ne kii kat da ngeen ko moytu kat ndax moom kat kilifa la fa mu jógee waaw moom kat ku ñu fonk la foofa waaw dañ koo tooñ rek nga xam ne loola tax na ba tubaab bi tàmbali wax di kilifa yi newoon foofa tàmbali di seetaan mbirum sëñ bi di ko bàyyi xel ba tàmbali waat di maanaam woyefal yenn yi nga xam ne mu lañ ko doon teg kon daanañ def léegi rek buñ meree kenn ci seeni agent wala seeni nangam kilifa yooyu foofu lañ leen di yóbbu pour maanaam sanctionné leen la ko waaye nag li wuutale sëriñ bi ak ñooñu
mooy fi ne ñoom ñooñu tubaab yi buñ daan dem foofa ñoom dañ leen daan waajal ci wàllu climat boobu ngeen doon junj léegi ndax xam nañ ne Gabon boo maanaam tegee fee soriwaay beeg enclave war na naqaree dem géeg yooyu boobu jamono surtout nga boole ci wàllu climat bi nga xam ne moom la am muy climat boo xam ne dafa am rutuba bu metti lool maanaam humidité bi dafa fort lool guusaay bi waxtu wu nekk it dafa tàng lool itam donte am na jamono yoo xam ne dana xaw a féex tuuti waxtu yi nii muy diggante li ñuy tuddee saison sèche bi nga xam ne mooy diggante mai juin juillet août ba septembre ba octobre sax léeg-léeg taw yi day wàññi ko dafay su boobaa climat bi day xaw a douce rutuba bi day wàññi ko dana xaw a sedd tuuti du doon sedd bu métti waaye dana xaw a tane waaye bu weesoo loolu moom day tàng lool booleeg bari ndox lool bari yoo lool bari itam ay xeeti xasaraat yuy raam ci suuf yoo xam ne dañuy màtteek ak duggaat yàlla def na fan yi weesu sax bu ma demee Maroc dama am benn téere bu ma ko jox boo xam ne dama ci gën a yemaat sëñ bi bi ma koy lim téere bi fi mu nekk ni maa ngi koy lire sax xam naa àggali ma ko waaye ku ñu wax Allal Alfasi moom marocain la boo xam ne dañ ko yóbbu woon Gabon donte bi ñu ko fa yóbbu sax fekk na boobu sëñ bi jógee fa am daanaka fanweeri at ak juróom daara boobu ak sopp ko mën naa am tuuti ci wàllu nit ñaag ak seen nit di ko yooyu waaw moderne waaye moom dafa nett li ak nekkam foofa ci ay yow mi yaatam yenn ci ay xasaay la ko def sax nga xam ne da koy woy sax waaye da ngay gis ni muy taxawee di nettali maanaam yooyu garaaw yi fa nekkoon ndax dañ ko daan màtt suba ngoon muy daanaka muy sibbiru di sonn ak yooyu muy tuddee ay sig ay xeeti maanaam gunóor lay doon yu sew yoo xam ne day dugg ci tànk fi ne mën naa dugg mën ngaa toog nii rek ñu jékki-jékki dugg ci sa tànk te sax doo ko yëg te bu duggee ci biir dafay nem da nga def fay doy waar yoo xam ne tànk wutuñu puso kii ko dindi ko fàtti ko génne ko daanaka du lay nga xam ne mën naa yàgg daa dégg sax ñu wax ne ku baax yi daanaka ki daa moom daa amatoon sañ-sañu wokkutu wala dindi yooyu dem na ba ñibbisi yooyu dañ ko koy dindil ginnaaw nga xam ne daanaka daa yàgg ci tànk waaw yooyu yëpp da doon jànkuwanteeg moom waaye ñoom ña fa daan dem te kooku ko mu tuddoon Allal Alfasi moom nga xam ne ab naar la doon maanaam borom der bu weex la ba mu demee dañ ko xawoon na sax maanaam privilège nga xam ne joxoon nañ ko ab kër di ko luyee donc dañ koy retiré ci dañ koy fay jox ko dégg di ko fay lu bari bari maanaam pension ak it di su mu am médecin bu koy seet par weer donte moom day jàmbat fu mu toll mi ngi jàmbat di wax naan ba ma tawatee bu ma demee ma sàggane seetu ma jox ma lu may maanaam niwaakirin la ma jox ne ma dégg jël benn waaw waaye nga xool nag ku baax ki nga xam ne moom bañ ko fay yóbbu kenn waajulu ko ci yooyu moom ñoom dañoo dem ba ci tefesug dex rek wala xëy na tefesug géej bi la maa yomba ñu daal koy bàyyi foofu nga xam ne bu amee néeg moo ko wutal boppam léeg-léeg sax am mbaaram lay am boo xam ne daanaka ay at yu bare bare ci mbaar ma lay nekk buy taw ak buy naaj ak buy tàng ak buy sedd ak yëpp lépp foofu la koy fekk xam ne moom kenn waajulu ko woon ci wàllu dëkkuwaay kenn waajulu ko woon ci wàllu col kenn waajulu ko woon ci wàllu dund kenn daawu ko waajal ci wàllu paj yooyu yëpp dañ ko bàyyi woon noonu rek ndax boobu dañ ñëwoon ginnaaw moom Gabon ak maanaam deewukaay la boo xam ne kuñ bëgg a faat te duñ ca feeñ ñoom tubaab bi foofu lañ lay yóbbu ñu ne ko dañ ko bàyyi foofu rek koo xam ne yow li nga miinoon mooy maanaam climat sahélien bi nga xam ne léegi li muy taw bariwut ci daanaka ci at mi li ngay xëy na gis géej bariwut boo ci boolee nag nekkoon ci sa biiru nit ñu sopp la lool yaakaar la lool bëgg la lool loolu nga baax rek loolu rek daa rey tumuraay waaw maanaam mag ma toll sëñ bi ak maanaam ni ko yàlla def ak ki mu doon nga xëy ne ko coppet rek yóbbu ko foo xam ne moom rek man noonu mu koy maanaam gariban wax yi dañ ñu wax tumuraanke wéetaay yooyu yëpp doonte lépp ci zahir la ñuy wax rek waaye bu dee ci baatin moom dañuy xam ne ko wét li ko woon la ci diggam ak boromam diggam ak alxuraan diggam ak Nabi sallallahu alayhi wasallam diggam ak ahlu badrin waaye loolu daal wane na ne Gabon moom bañ ko fa yóbbu boobu ñoom dañ koo tànn dañ cee xalaat moom maanaam dañoo toog méditer ne kii daal ak nii mu mel gis nañ ne ngeen mën ko fee jëlee ñun woo xam ne ñun duñ ci feeñ nañ ko ne coppite rek yóbbu ko Gabon googee nga xam ne moom kuñ fa yóbbu buñ la defut dara sax yéemuñ laa faat yéemuñ laa def lenn waaye bàyyi la climat ba rek ak yooyu matte yooyu su ma ki yoon téere ba dinaa ci indi ay woy téere boobu nga moom la ci Allal Alfasi def xasida yu bari la def yoo xam ne day melal yooyu bay wax naan ay yoo lañ yoo xam ne daanaka dañuy buun ndawal nga xam ne ñoom buñ xasee samedi bi ba lekk boobu di ko waaw te ku ñuy matt buñ noppee de kooku day nelaw am na ci ñoo xam ne dañuy nelaw ba faatu la maladie du sommeil lañ ko tuddoon boobu jamono nga xam ne
maanaam bari na ñoo xam ne loolu moo leen faat yoo xam ne dañuy matt nit ñu nelaw di nelaw ba faat yooyu yëpp sëñ bi di jànkuwanteeg moom ak ay xeeti jargoñ yëpp tudd na ko jargoñ yoo xam ne day am tooke xeeti mbott yoo xam ne dañuy am tooke xeeti xasaraat yu bëree bëri yoo xam ne maanaam foofu rek nga ko daan gis ñaare lu ci ëpp ba ci jaan yi sax lu tudd jaan yoo xam ne sax la nekk nee na dañuy jékki-jékki rek di wax ci këram mu jaan yu mag yoo xam ne day woote ñu daal ko ci jàppale ba mu génn waaye bu dul loolu rek mën nañ ko lor waaye ni ma ko waxee moom amoon na maanaam lu bon ab néegam bu mu daan nekk ñu ko daan defaral néeg ba léeg-léeg di ko yeesala rek yooyu moom waa jooju maanaam waaye ki nga xam ne nag moom ab néeg su ko amee daa dem wuti xëy na am ñaxam wala ay bantam ñoo defaral boppam ba mën faa nekk te mën a jaamu yàlla mën a maanaam liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam kooku moom xam nga ne kon lam daan daj ak lam daan dund yaakaar naa làmmiñ mën a ko dund yooyu yëpp nag boo ci boolee nag yu sew yi ñu ko daan def ak bundu xataal yi ñu ko daan bundu xataal ay kàccoor yoo xam ne tekkiwuñ dara nga xam ne yàlla da leen di jay rek ci àddina ñu ñëw di ko wax yu ñàng am ñoo xam ne dañuy weesu wax di jëf am na foo xam ne day wax ne waqad kaana mal'uunun ya'tii fi daalika al-bayt wa yaf'alu bi maa laa adkuruhu abadan loolu kon kenn xamul lu mu doon am na koo xam ne mal'uun la ko tudde nga xam ne koo xam ne yàlla da koo sori maanaam yërmande kooku nee na daana ma fekk day wax ab néeg bu mu nekkoon boo xam ne dafa ne ci diggante ñaari yoon yi maanaam doomu aadama yi nit ñi dañuy rob dem ak ñëw nee na waaye ñii dem ak ñëw saa bu ñëwee ba tolloo ma dañuy taxaw wax ji doy waar ci man waaw nee daal di jàll nee na waaye lépp may muñ rek xam ne suñ borom wax ne la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasmaunna min alladina utul kitaba min qablikum wa min alladina ashraku adan kathira daal di wax na wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dalika min azmi l-umur suñ borom mi wax moom rek mi wax loolu ci loolu laay sukkandiku waxam jooju bay muñ wax yu ñaaw yooyu ñu ma daan wax waaye nag nit boobee am na fa ko yàlla soril yërmandeem koo xam ne moom daana fa ñu di ma fekk di def ci man loo xam ne du ma ko wax mukk ci waaw ba mu demee ba ca kanam nag mu ne waaye kookee nag yàlla mujj na nag maanaam fayul ma nag ci moom ba am lu mu ko teg loo xam ne yaakaar naa dootu ko talati kookee sax li ma jàpp sax yaakaar naa ko du xam lay doon ci noonu yi nga xam ne ñu nekkoon ci géej gi te mën naa doon sax ab sénégalais boo xam ne dafa nekk waaw li ma gën a jàpp mooy Dudu Mbay comme yooyu yëpp daal si soo ko boolee da ngay daal di xam ne maanaam coono ba ak tumuranke ga ak weetaay wa ak mitit wa ak nattu ya moom foo ko takk weesu na te loolu itam bokkul nag ak li ko suñu borom daan teg ci ay nattu ay tawat yoo xam ne dana metti lool ba maanaam julli rek maanaam mooy li nga xam ne moom la dul foye di ko ndax loolu moom lu tawat ji métti saa boo xëy ne waxtu jot na moom day mel ne dañ ko roofaat kattan ak wér bu jóg dem julli ñëwaat xam nga mi ngi nett li te tawat bi xam ne da ko daloon métti lool ba nga xam ne saa bu bëggee jóg liggéey yonent bi rek du ko mën nee na moom yàgg mu dégg fi mu nekk tubaab yi xam naa maanaam soldaar yi def seen caaxaan yooyu ñuy def rek ab ci ko xam ne ma ngay xaqtaay ci kaw nee na ma daal déyaale ak sama borom nag yow suñu borom de kooku yi di reede yi yaa ko sàkk li nga war loolu li nga xam ne moom nga waral ci man itam loolu mooy loolu itam nga waral ci moom muy jaamu waaye jaamuwu la man maa lay jaamu yaa ngi nii nag teg ma loo xam ne teena maa jóg liggéeyal sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam ci tawat mu bëgg nag nga teg bi ko teg ko kii saay boobu nga xam ne moom ma ngay caaxaan ak foo ko defe yow ba ma mën a jóg liggéeyal yéen bi alayhi salaatu wa salaam nee na fi sama kàddu yi daanoo rek ma dégg waaye di onk yu métti te kat mi ngi doon rek xaqtaay nee na mu mel ne dañ maa lekkoon ci ma dañ ko rocc rek sànni daal di bërit jóg rek dem liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaw nga xam ne moom maanaam ñaan ko nangu fa saasa la rek yooyu yëpp jànkonte naa ak moom ak yeneen yoo xam ne boo ko seetee ni nga ko xamee rek ñu gën a xam sax waaye ñaar téeméeri nattu yi ak maanaam juróom-ñett fukki ak juróom moom te nattu bu ci nekk doonoon nattu bu yonent boo xam ne mën naa yóbbu bakkan waaye yëpp mu muñ ko muñ bu rafet xam ne booba li mu bëgg li nga xam ne moo ko koy may mooy faaw muñ gu rafet koo xam ne bu ci jógee dana am lim doon wut te lim doon wut daanaka la ci ëpp ci ñun ñi rek a taxoon mu def ngir rek bëgg ñu mucc
àddina bëgg ñu mucc àllaaxira bëgg ñu texe àllaaxira texe àddina texe àllaaxira waaw daal sëñ bi Gabon daal bu dee nag fi nga ci état bi fi mu newoon bi mu wàccee ni ma ko waxee léegi ci le 2 octobre boobu doon bisu àllarba wax na ne ñu ngi ko wàccee ci fi nga xam ne moo jàkkaarloo ak léegi maanaam palais li nga xam ne moo jiital réew mi